أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu lislaam bi di leen ziyaara ci bés bu màgg bi di ñaan yàlla mu nangul mboole mi jullit yàlla boole ñu defal jàmm te defal ko bépp ab jullit yàlla saafara jàngoro yi te faj xaajo yi. maa ngi fàttaliwaat mbokk yëpp fan yële doon nañ leen fi wax kenn ci mbokki daara ji wéradi xaajoo ñaan lool. wéradi léeg-léeg aji feebar dana tëdd ba wér dikkal ko fajuwul deful dara, léeg-léeg mu jëfandikoo ay garab ba wér dikkal ko, waaye léeg-léeg it ñaan rawat na bu dee aji feebar ji faju na ba sonn ñaan yàlla rek ci des. maa ngi fàttaliwaat mbokk moom ñu bàyyi ko xel ci ñaan nag ni ko ñëpp xamee jamono mooy dox di soppi mbir yu bari, waaye ñëpp xam nañ ne ñaan yàlla la ca gën mooy jullit bi wéet ak boroomam, rawat na mu jiital jëf ju baax, julli ba sëlmal wala tudd yàlla ba noppi, jàng alquran ba noppi, woor bay dog, saraxe ak jëf yu baax yooyu, wala mu nekk ci yoonu tukki mu am solo, tukkeem ngir yàlla, tukkeem liggéey, tukkeem sàkku xam-xam, tukki boo xam ne doxek mbokk la, bépp tukki bu baax rek bu jullit nekkee mi ngi ci xaalu nangu ñaan. kon ñi ngi fàttali mbokk yëpp ñu fàttali ko mbokk moomu ci ay ñaan suñu boroom saafara ko te saafara képp ku wéradi. yàlla defal ñu jàmm def ko ci kaw suuf yëpp barkeb alquranul karim. alhamdulillah, ñu tàmbalee si laaju Sëriñ Omar Al Farouq Dramé. benn waay bi labat doomi nijaayam ngir denc ko soxna, ñu laaj ko waru gar ya war ci mbir yooyu ba mu matal lépp. soxna si bañ ne du ko sëyal. balaa ñuy lijjanti mbir mi waa ji noppalu na, faatu na, yàlla na ko yàlla yërëm. lan mooy àtteb lislaam ci alal jooju mu joxe woon? waaw, bu dee takk gu ñu woon sëy bi day ci labat la nekkoon ak waajtaay, seen aada am yum waral, bu boobaa lépp lum joxe woon ngir sëy bi te sëy bi mujjul am ngir ko war a sëy bañ na, nañ ko ko delloo. lim joxe woon lépp alalam la, dañ ko war a delloo. comme faatu na ñu miraas ko, ñu ko war a donn ko. bu dee takkoon nañ sëy bi ba noppi nag te yooyu mu joxe woon can la, doonte soxna si waxoon na ne moom bëggul, waaye waa ji yeewee googu sëy tasagul woon, waa ji faatu na, soxna si boroom këram moo faatu, liñ ko joxoon lu ko lew la, daa war a jàpp idda. bu iddaam jeexee mu door a sañ a sëywaat. bu ñuy miraas waa ji da ko war a donn ndax boroom këram la. bu dee may nañ ko ba noppi, jafe-jafe am na ci sëy bi waaye tasul, yàlla dogal boroom kër gi faatu. bu dee waajtaay la woon nag, fasaguñ sëy bi, wala waa ji yeewe woon na soxna si, bu dee waa ji yeewe woon na soxna si moom genn wàllu can, maanaam lam joxe woon dañ koy xaaj ci digg bi delloo ko genn wàll ga. bu dee fasaguñu woon sëy bi nag, lam joxe woon lépp rek moomeelam la, nañ ko delloo. wallahu a'lam. laaj bi si topp Sëriñ Sam Ka: ndax liggéey ci ab stade dagan na? tontu li mooy waaw. stade barab la boo xam ne la gën a fës lañ fay def mooy fo wala tàggat yaram. bu dee tàggat yaram dafa bokk ci yi lislaam sopp, nit ki di jëf luy kàttanal aw yaramam di ko may ak wér. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis: al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini daif. jullit bu am kàttan moo gën, moom la yàlla gën a bëgg jullit bu néew doole. doonte kàttan gi fii nag yemul ci kàttanu yaram rek, waaye ci la bokk.
jullit bi tàggat aw yaram ba am kàttan am doole bu ko lislaam soxlaa ci jihaad mu mën koo taxawe jullit bi am kàttan bu topp yàlla jotee mu mën koo taxawe jullit bi am kàttan ba ak mooy ak lépp lu neen lépp lu bon mu mën koo sori mën koo bay dëgg-dëgg moo gën ci gàttal daal tàggat yaram dafa bokk ci yi lislaam fonk bu dee am poyit fo dafa am yu ciy gaar xaraamal ko waaye bu dee fo rek la dagan na donte xeeti fo yi nag bëri na léeg-léeg am ci fo yoo xam ne lislaam bëgg ko wala yoo xam ne sax nit ñee ko tuddee fo te doonu ko mu des nag ña fay ñëw di fa fo moo xaraam wala ñu dafa def yeneen yu xaraam yooye seen mbirum bopp la yow may liggéey ci stade ba yaa xam maçon buy tabax nga wala ab garde nga wala da ngay bale da ngay setal beneen liggéey bu mu mën a doon rek loolu dagan na dara nekkut ci xaaxida bi gën a matale ci buntu bi ngir mu noppal kii laaj mooy lépp loo xam ne nit ñi dañ koy soxlawoo di ko jëfandikoo mën nañ koo jëfandikoo ci lu xaraam comme mën nañ koo jëfandikoo ci lu dagan ñii di ko jëfandikoo ci lu xaraam ñii di ko jëfandikoo ci lu dagan loolu defar gi ak jaay gi bu dee lu ñuy jaay la ak liggéey ci lu dagan la kaca mooy yàlla diggante mook yàlla la stade ci yooyu la bokk barab la buñ soxla léeg-léeg ngir sax ay conférence wala ay dajale ay mbooloog comme ni nga ko xamee ci gàttal daal mooy loolu dagan na dara nekkut ci laaj bi ci topp kii xëy waxtu woo xam ne julli suba jotagul balaa muy yegg julli da koy fekk ci yoon wi mën naa am sax balaa yegg fekk waxtu wi jeex na ndax naaj na waaw kooku ak lu mën a xew rek du mën a jiital julli suba te waxtoom jotagul suba julli la goo xam ne amul ngant amul benn xaal buy tax nga mën koo julli njëkk waxtu wa faw nga xaar bu waxtu yu jot nga door koo julli bu waxtu yu jotoon fekk la ci yoonu tukki mënoo koo taxawe wala beneen ngànt bu ni mel saa boo yeggee saa boo ko mënee julli nga fay ko waaye doo mën a jiital julli suba di ko julli te jotugul jiital julli ñaar rek lañ ci maye mooy tàkkusaan léeg-léeg nga mën koo jiital ba ngay julli tisbaar julli wale ko naka noonu gee moom it daañ ko jiital léeg-léeg ba ñuy julli timis julli wale ko bu dul ñaari julli yooyu muy tàkkusaan ak gee amul beneen julli buñ mën a jiital ak lu mën a xew li ci toppit mooy kooku nga xam ne day liggéey ci barab yoo xam ne waxtu àjjuma da koy fekk ca liggéey ba waaw ab jullit day àjjuma bu amee ngànt day julli tisbaar bu amul ngànt mu dem julli ji juma jullit bu góor waaye nag bu dee ab liggéey la wala leneen lu mu mën a doon na wat ndiku di faat àjjuma faat goo xam ne dafa jëm fu kenn xamul moo tax yu mel noonu occasion ba mu am ba mën a julli ji na julli ji waris mu dëkkee di faat àjjuma bu ko julli fekkee ci barabu liggéeyukaay boo xam ne nag juma jegewu fa wala foo xam ne mënut faa julli juma am na ngànt li day julli tisbaar wallahu aalam laaj bi ci topp Sëriñ Fàllu Jaañ bu ñu waxee ne baril salaatu ala nabi lu baax la wala baril istixfaar wala ay sàbbaal ak tudd yàlla bëri gi mooy ñaata bëri gi mooy num gën a bëree lim yooyu nga tudd ku mën a def juróom fukk ku mën a def téeméer ku mën a def junni ku mën a def million num mën a toll rek salaatu ala nabi astaghfirullah laa ilaha illa allah subhanallah alhamdulillah ak xeeti tudd yàlla yi num gën a bëree ci làmmeñ gën a baax zikran kasira amul lim amul dayo boo xam ne fa la yem ñaar ñi tudd yàlla
di ko def ngir yàlla ku ca gën a baril la muy tudd yàlla rek ëpp aw yiw li jaam solo it mooy na ànd ak di teewlu te di ko defit ngir yàlla rek kon baril gi amul benn tolluwaay boo xam ne fa lañ ko yemale nit ki nag bu bëggee nosu bëgg a nosu moo fi indi ay wérd bëgg a nosu am lum sasoo warlu bët bu set dana tudd yàlla ci dog sàngam lim bu toll nangam nga xam ne lum néew néew mu def ko lim booba bu ca noppee lum ca mën a dolli rek doyul wallahu alam laaj bi ci topp ki xarmal di xaj wala umra ak ki nekk ca xurum ja doonte xarmalut nekkul ca xaj nekkul di umra dañ koo tere rëbbu mbokk mi di laaj bu rëbbee rey aw rab ci njuumte rëbb gi nag rab yu aay yi lor lu mel ne ay jaan ak yépp yuy lor moom bu ko jekkoo rey ko waaye rëbbu yeneen yi ñuy tere bu ko defee ci njuumte day fay comme noonu mu ko waxee bu ko defee ci tay nag moom day fay waaye na xamit ne def na bàkkaar tooñ na boppam tooñ na yàlla boroomam dafa war a tuub jéggalu bàkkaar boobu bu dee njuumte nag day fay rek wallahu a'lam laaj bi ci topp ku ñu woo ci ngénte loo xam ne doom ja judduwul cib sëy maanaam doomi njaaloo la ndax dana dagan mu dem tontu li mooy waaw doom ji juddu ci lu dul sëy teewul mu am xaq ñu war koo defal li ñuy defal doom yu juddu cib sëy ci jox ko aw tur rendil ko it ab gàtt xar wala bëy wala boog nag wala loj gëlem yañ daan ngénte rek dëkkandoo ya ak mbokk ya ku fa bëgg a teewit teew fa ñaanal ko suñu borom mu sàmm ko te dundal ko te baaxal ko barkel ko comme niñ koy ñaanalee doomi jullit yépp loolu dara nekkut ci mu des nag léeg-léeg am na koo xam ne buñ ko woowee ci xew-xew bu mel noonu ab teewaayam day tax wooyefal ñaawteef woowu day mel ni ñaawteef yi daal du lu aay def ji ak bañ gee def daanaka ñoo yem nga am teewaayam day woyefal ñaawteef yi day tax ña doon def ñaawteef gën caa mën a nekk ña doon ragal ñeme waaw ku mel ne moom daa war a wattandiku ci yu ni mel képp koo xam ne daal buñ la wooyee ci xew-xew bi mel noonu nga toog bañ a dem loola dana doon ab jàjji dana doon yedd ca ña def ñaawteefoo ba loola xew doon ñaawteef it ca mbokk yaag maanaam doon ab yedd ca mbokk yaag dëkk ndooye ak koo gis ba gën a maa ragal ku mel noonu moom daa war a wattandiku teew ci yu mel noonu waaye bu dee ci bunt bi sag teewaay ak sag bañ a teew ñooyem mën nga faa teew dara nekku fa loolu nag day dellu ci xaalu nit ñi am na koo xam ne bu teewee ci xew-xew yu mel noonu day mel ni lii daal du jëf yu aay mën naa soññi ñeneen ñu songu ñaawteef woowu wala ñu doon ragal far ñeme ku mel noonu moo war a wattandiku ci xew-xew yu mel wallahu a'lam laaj bi ci topp dàll yu rëy yoo xam ne sol gi ak summi gi sax yombul ñaare takk der yi ñoo koy gën di sol ñenn ci ñoom bu ñuy jàpp dañuy masaa ci kaw dàll yi lan mooy àtteb lislaam ci loolu tontu li mooy ñu njëkk a xam ne dañoo ne ci réew ne ci jamono réew moo xam ne jamono joo xam ne ñi ñeme diine ji di ci wax doonte la ñuy wax amuñ ca xam-xam dafa bari ñi joxe seen xalaat ci diine daa bari lool te diine ji du diine joxe xalaat ay njàngale yu leer la yu bàyyeekoo ci yàlla ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jàng xam ko am waru garu jottali war a leeral ku xamul xam ne xamul laaj loolu mooy taxawaayu jullit jàpp li ciy farata te alquran wax ko mooy maanaam kii jàpp baa gis tànk day raxas ñaari tànkam day raxas ñaari tànk loolu mooy farata ci njàpp noonu it la yonent bi doon jàppee sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam it noonu
ak ña jëlee ci ñoom ba jullit ñëpp tey noonu la ñuy jàppee dañuy raxas ñaari tànk waaye yonent bi jàngale na xeetu dàll yoo xam ne ku ko sol ci charte boo yeggee ci raxas tànk bu la neexee nga masa ci kaw dàll yi dàll yooyu nag du dàll yëpp takkuwul ci dàll wi yomb ak jafe sol ak yomb sol dàlli sang la sang ñi naan bot wa ala kullin dàll lay doon woo xam ne ci der lañ ko liggéeyee te der ba it derul lu laab la lu mel ni deru xar wala bëy wala nag wu ñu rendi ak bépp der bu laab doon it lu ñu ñaw ka ko sol it dàll wi yem ci moom waaye la ci ëpp solo mooy ba muy sol dàll wi fekk na mi ngi laab na ba sañ naa kabar julli door a sol dàll wi kooku lañ wax ne bu njàppam tojee ba muy jàppwaat mën naa masa ci kaw dàll wi li feek summiwul dàll yi feek summiwu ko lu mu yàgg-yàgg saa buy jàpp mën naa masa ci kaw kon dàll wudul der bokkul bu dee dàll wuñu liggéey ci deru sobe bokkul dàll waxoon ne borom da ko sol ci te laabut ba tey bokkul ñii masa ci dàll yu mel noonu ñàkkul am na kuñ tuddeeb ustaas wala borom xam-xam ku leen ko wax waaye fan la ko teg du leen indil mukk lu leer lu wér ci diine ji mu doon tego waayam diine ji ay nusuus la yoo xam ne yàlla ko jàngale yonentam jàngale ko leeral ko sallallahu alayhi wa sallam li yàlla ak yonent bi jàngale nag mooy kii jàpp daa war a raxas ñaari tànkam tànku ndeyjoor tànku càmmoñ ba ca dajor yi bu dee dalli sang la sol mooy dàll yi ñu waxoon ak yombal ñëwal na ko mu sañ a masa ci kaw dàll yi feek charte yàqatul loolu la ñu tuddee ruxsa masa ci dàllu sang ruxsa ak yombal la azima moo doon mu summi dàll yi raxas ñaari tànk yi ruxsa nag ci sharia fu mu ñëwee kenn du ca xiyaas la neen kenn du ca yokku la neen danga cay yem rek fañ la ca yemloo moo tax benn dàll boobu képp lañ la masaaloo beneen dàll boo ci bëgg a dugal rek sa mbirum bopp la waaye du diine wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Omar Thiam Yaajuuja ak Maajuuja waaw alquran moo jàngale ci suratul kahf aw nit lañ woo xam ne dul qarnayni bam doxee ba yegg fañ nekk ak ñañ dëkkal di leen fitnaal di leen yàqal nit ña ñoo ko jàmbat ne ko inna yaajuuja wa maajuuja mufsiduna fil ard ne ko dul qarnayni dañoo bëgg sax nga defaral ñu benn baaraat suñ digg ak ñoom ba dootuñ mën a yegsi te ñu fay la dul qarnayni buur bu mag la woon bari ay jumtukaay ak bagage ne leen doole ji ma yàlla jox doy na moo gën seenu fay kaay leen jàppale ma rek ma wan leen liggéey bi ñu defar baras bi tegal leen baras boo xam ne ñoomi nen muy yaajuuj ak maajuuj ñoom ñoo dëkk bu ñuy yàqante ka rayante seen biir la yem ni alquran waxe it saa bu soobee yàlla bu àggee ca àpp bañ war a bëtt baras ba bëtt ko génn kon loolu lu saxla ci alquranul karim wallahu laaj bi sëriñ Atiq Njaay aaya boobu wa in taifataani min al muminina iqtatalu waaw sababu wàcc gi dafa am ñaar ca ansaar yi ñu jote woon ñaar ñuy am lu ñuy xaccoo ba coow ci kenn ki ne mbokk mi nañ dem ci yonentu mu wàttiñu kenn ki bañ ne moom day jël xaqam force bañ commencé yëkkati ay ngànnaay bëgg a xeex loolu moo wàcce woon aay yooyu yàlla di wax ne saabu ñaari kuréel ci jullit ñi di xeex yéen jullit yi ci des am ngeen aw sas wi mooy na ngeen yéwénal na ngeen jubale na ngeen defar seen diggante te àtt leen àtte bu jub bu maandu bu dee da ngeen àtte mu të am na ko bew jalgati na ko ñëpp sot ba muy nangoo dellu ci dëgg te bu del see ci dëgg it du tax ñu ne ko da ngaa jalgati woon rek continuer di jeng ci kawam waaye bu waa nañ maandu ca nañuy jëflante moom wallahu a'lam laaj bi ci topp Serigne Dame Gueye waaw bu dee lu jëm ci àtte ab jullit day àtte ci li alquran jàngale
nim diglee ñu àttee ko mbir yi daganul ci benn jullit muy bàyyi àtte bi yàlla di àtte woo laneen. beneen bi mooy waaw kii julli ñu raw ko bu dee dañ ko rawee julli gi yépp la ca gannaaw rukkoo bu mujj ba rek la fekkee ko ba ilimaan sërmale day jóg kabar fay julli gi yépp ndax rawee nañ ko yépp. bu doon dañ ko rawee ñaari rakk it kazalika bu jógee day kabar waaye bu dee dañ ko rawee benn wala ñett bu jógee du kabar. loolu mooy tisbaar mooy takkusaan mooy gee. waaw bu dee suba it buñ ko rawee benn bu jógee du kabar buñ ko rawee ñaar yëpp bu jógee day kabar. timis nag daa safaanoog ñoom timis moom bañ ko rawee benn wala ñett bu jógee day kabar bu dul loolu du kabar. aywa beneen bi mooy kooku di julli di ilimaan am ñaari rakka war a toog taaya fàtte ko ba jóg jëm ca ñetteel ñu sabal ko. waaw bañ ko sabalee day jarutoon muy dellu si comme ñaari loxoom ak ñaari woomam taqali ko na ak suuf daa waroon a continuer noonu rek bu noppee mu sujjoot xabla salaam ngir bàyyi na taaya. waaye bi mu dellusee na xool kañ la dellusi bu dee demoon na ba taxaw temm ba commencé jàng ñu sabal ko mu dellusi loolu ak yokku la da koy sujjoodal ba'da salaam. bu dee yegguloon foofu nag daa tàmbaloon jóg loolu lu woyof la dara nekkut ci doonte warul woon a dellu si di taaya ndax ñaari loxoom ak ñaari woomam teqale ko na ak suuf bu dellu see it du tax mu sujjoot dara wallahu a'lam. laaj bi si topp Sëriñ Mbay Njaay kii dañ ko amel bor yaakaarul ne dana jot ci bor bi naagu na ne dootul fayu tax buy génnee azaka du boole bor boobu ci alalam ba jëmmi jamono nag ñu fay ko bor bi. waaw bés buñ ko fayee rek na ko génneel asaka doonte ay at yu yàgg la bam ca jotee da koy asakaal benn yoon rek wallahu a'lam. laaj bi si topp ba tey Sëriñ Omar Al Farouq Dramé soxna si borom këram wàcc liggéey kañ lay commencé jàpp xedda. bés bi borom kër gi wàcc liggéey rek bi mu yégee ne borom këram faatu na rek boobu la xeddaam tàmbali. bu ko yeexoon a yëg tamit toog na fukki fan yëg ne borom këram faatoon na boobaak tey fukki fan xeddaam weesu na fukki fan. wala ku toogoon yëg ne borom këram faatu na boobaak léegi mat na at moo ko yëgul woon kooku xeddaam weesu na xedda lu ca weesu na du lu ñuy fay. waaye ñu xamit ne bés bii borom kër gi wàcc liggéey kenn du ko kontaale ci ñeenti weer fukki fan yi. masalan ko wàccoon liggéey tey jii di gaaw tey jii di ajuma suba ci gaaw bi lay jàpp benn fan débéer ñaar altine ñett ba ñeenti weer fukki fan fu mu yem rek foofu la xeddaam di yem. kon ba mu yëgee ne borom këram faatu na rek xeddaam tàmbali na ca bés ba bésu faatu bi nag bokkul ci ñeenti weer ak fukki fan yi. laaj bi si topp mbokk mi feetu 24 ak 31 décembre ngir jubloo màggal juddug yonent Yàlla Isa alayhi salaam loolu ci ñaawtee fi la bokk jullit bu ne war koo sori ndax yooyu sa dëgg-dëgg du feet gu lislaam xam. lislaam jàngalul fenn ne yooyu feet la wérul it ne Isa ci 24 la gane àdduna wala 31 mooy ngénteem te ñëgam loolu di ay nasaraan di ko feetu. bu dee suñu réew yi mel na ni jullit ñi ñoo leen gën a sawar ñoo leen gën a fés ëpp leen ay yëngu ci feet yooyu te yooyu jullit bi waroon koo sori comme nañ ko waxee ndax ñoom dañoo gëm ne Isa wal iyaadu billahi doomu yàlla la moo tax li ñuy feet lu bon la lu ñaaw la ni alquran jàngale kàddu yooyu ñu jëmee ci borom bi askane ko doom askane ko soxna ak nim diisee moo tax yu mel noonu jullit waru cee doon dara. beneen bi mooy kàbbaru xarmal moom mooy wax allahu akbar ju mat bañ cee soppi bañ cee wàññi benn xaraf loolu rek mooy kàbbaru xarmal wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Njaay ndax ku carte d'identité réer mu fay xaalis ngir ñu defaral ko beneen ci anam gu gaaw.
kii carte d'identité am réer wala sax réerul ñu tey la ko door a bëgg wala beneen kayit bu mu mën a doon kooku daa am xaq dem fañ koy defaree ñu defaral ko mu fay lam war a fay loolu xaq la joo xam ne réew mi da ko koo amel teg ay nit ñoo xam ne it loolu mooy seen liggéey ñu war a def seen liggéey moo tax ñooñu ñoo war a góorgóorlu ba liggéey bu mel noonu saa bu jotee ñu def ko nam waree bañ a tardel kenn bu dee nag ka war a liggéey foofa waaye dina ba boo ko fayul xaalis bala ngaa jot sa këyit da nga ca sonn lool tax nga fay ko mu defaral la ca nam gën a gaawee bu boobaa de yow jalgati woo dañ laa tooñ loolu xeetu riche wala goo xam ne ka nga fay rek te waroo ko woon a fay kooku moom moo am bàkkaar ba yow da ngaa joxe ngir gaaw a jot sa xàq joo xam ne da nga ko waroon a jot te doo joxe dara moo tax amoo ca bàkkaar ñaari laaj yi ci topp Serigne Moustapha Ndong benn bi mooy kii julli yelu jàngul fatiha ndax ñàkk gee jàng fatiha dana yàq julli gi wala dana nekkut ci waaw kooku li ñuy njëkk xam mooy lu tax jàngul fatiha bu dee lum tay la moo ko tay moo ko jublu kooku julliwul day fox di foowee diine dafa war a tuub jéggalu yàlla ñaawtee foofu te dem julli gi bu dee njuumte la ba mu yëgee ne jàngul fatiha te rukkoo agul weesoogul na ko jàng door a continuer bu dee rukkoo na ba siggi wala sax dem na ci ràkk ba ca topp door a xam ne moom jàngul fatiha ci ràkk bale mu jógee na continuer ak julleem te ràkk booba mu jàngul fatiha mu xam ne bokkul na indi beneen ràkk bu ko wecc loolu mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi ci tomb bi donte am na yeneen i wax am na ñu wax ne bu sujoodee maanaam day continuer julli rek te sujood xabla salaam donte fatiha farat la rukkunu la waaye rukkunun xawli ponk bu wax la moo tax moo gën a woyof ay rukkoo ak sujood mën nañ koo sujood xabla salaam am nañu wax loolu waaye léegi ñu njëkk wax daal mooy li gën a wér mooy na julli gi mu mat mu indi beneen rakk bu wecc bi mu bàyyi fatiha ji te xam ne dafa wàññi ab farata léegi nag bu noppee day sujood ba'da salaam ñaareelu laaj bi mooy kii toog ay xalaat di ko dikkal yu ñaaw yoo xam ne dulum jublu déedéet loolu amul ci bàkkaar du ci am bàkkaar waaye ki lu mel noonu di gaarit nay muslu yàlla nay baril a'udhu billahi minash shaytaani rajim di baril rawat na saa bu ko xalaat di dikkale nay jàng ayaat ak saar yi muslu ci seytaane lu mel ni al muawwidataan bi rabbil falaq ak bi rabbin naas wala bépp aaya buy dàq seytaane ci alquranul karim laaj bi ci topp Serigne Moustapha Diané nee na kii jàngale ak di yar ay xale bëgg leen a soññi di waxtaan ak ñoom di leen wax ne ba ma toolee ni yéen lii laa la def ci lu baax wala ci lii lañ ma yar ndax loolu ngistal la wala yu niroog yooyu tont li mooy déedéet yàlla xam na aji wax ji ak jubluwaayam bu dee daa wax ngir jàngale ngir yar loolu aw yiw la bu dee ngir la ne